bul fàtte abonné bés koros bu ndaw bi ngir vidéo bu ñuy dugal nga mën see jot jërëjëf. aussitôt yi ay mondain la kii la ñuy wax mondain noir couple bi rek ngi jar 350 000 tey bañ xëyee rek am na ko ci fay 250 000 jaayuñ ko couple kon ça veut dire que kon 250 000 su baaxoon rek jaay nañ ko kii aussitôt couple am mu ngi jar 300 000 tey dégg nañ ci 200 000 jaayuñ ko kii ça veut dire que moom it couple am mu ngi jar 250 000 dégg nañ ci 200 000 tey jaayuñ ko. kii moom Brahman qualité la mooy bi mooy noir et blanc bi. deuxième bi mooy Hermini émeraude noir. léegi troisième bi mooy Orpington. mâle bi mooy argentin dugal doore. famille bi boo xoolee famille yi ay doore lañ dugal. waaw seen différence maanaam yii ak yii bokkuñ différence parce que Orpington du am pat yaa ngi dégg mais Brahman day am pat. te ñu ngi ciy gis suñu bopp baax a baax parce que man actuellement dama doon voyager dem Europe def naa Italie 20 ans maa ngi sama nationalité italien tey su ma neexoon fanaan Italie mais dama bàyyi lépp ñëw pour toog liggéey sama réew te bu ma ñëwee di liggéey gis naa ci sama bopp sincèrement parlé su ma ci gisul woon sama bopp bàyyi naa dagg bi dellu Europe. mën naa liggéey ci loo xam ne ci pison bi jënd ci nag jënd ci xar dafa yokk sa at nag bi benn yoon lay jur ci at wala sa xar ñaari yoon lay jur ci at man kii mën na produire loo xam ne chaque mois bu produire mën na produire 3 couples chaque 10 jours day nen ma teggi ko tegal ko voyageur mu boof toj ko chaque 10 jours léegi kon mois bi damay am 3 couples bu génnee kaaf lu mu dee du ma ko wanteer mondain bi naa ko jaayee 150 000 150 000 fois 3 dafay doon 450 000 kooku mën na am nag wala mën ta am. bul fàtte abonné bés koros bu ndaw bi ngir vidéo bu ñuy dugal nga mën see jot jërëjëf.